ñu ngi lay sant waa dëkk bi Bellaxoo ñu ngi lay sant di la santaat mbooleem cant gu ab jaam di sant moroomam jaamam rek waaw Bellaxoo ñu ngi la koy sant ndax samaam dañu taxawoon téebu bërki démb sa waajur ñëw taxaw ñu démb nga taxaw ñu tey Sëriñ Ñaan Jóob ñëw na fii heure bii mu maral lool ci dëkk bii sëñ Bamba Jóob mu ne ñu ziyaare ko fii jox ko suñuy hidaaya mag ña ko fekke woon mu ne leen lu waay bañ mu tooy na ko dem fekki man de fekkewuma wala booba tuut tànk la waaye mag ñi ko sol sama nopp bii ay mag yu dëggu lan yu gëm Sëriñ Tuuba ñu ne balaa muy génn dëkk bi paani fees na fii la amee kon taxaw na loolu nga wax noonu maa koy dëggal loolu yàggul sax nag fii la ñëw Bellaxoo Touba Bellaxoo maak si fi heure takkusaan dëkk bi xaw a doy waar lool fekk fa maru metti mu dikk nuyoo joom njaga ca teddam ga ak ca mbaaxayam ga asalaamaaleykum waa dëkk bi ñëpp kontaan nag xam na xel bu fu jógee rek xéewal dana am dëkk bi booba àll bi maral yu metti na dugub jaa ngi dee gerte gaa ngi dee ñu ne ko Jóob day fi nga fekk gàncax gi doy na war lool fa nga fekk gàncax gi de joom njaga doy na war lool fi ñu day àll bi maral la soxla nañ dox lool xam na ma bu baax ne fii laa dëkk mu ne ma wallahi azim yéen waa Bellaxoo waxuma la Sénégal waaye adduna bi sax sawa ngeen ko billahi taala barke alquranul karim lii la mu wax seen junniy kaamil yooyu sobe na adduna bi waxuma na laaj Sénégal te grâce ndax yow mii sab liggéey la Bellaxoo wàcce wun ñaari kaamil yow yaa wàcce junniy kaamil te Jóob tey jii indi nga fi junniy kaamil ak fukk ak ñett Jóob de yi wallahi azza wa jalla bu la yàlla fayee ci kaamil yi Sénégal gépp daan mucc billaahi Sëriñ Tuuba Sëriñ Tuuba ñii seen maam ak ñoom moom àjjana ak sawara ku la ku nu xam rek waxuma la ku topp ci ñoom waaye ku nu xam rek doo dem sawara ñii ku nu xam rek doo dem sawara ku leen xam doo dem sawara parce que Sëriñ Bara Mbacké laa wax jërëjëf Sëriñ Tuuba moo ñu ne alxuraan mooy muccal ñépp képp ko woon alxuraan ginnaaw alxuraan dangay alku waaye képp ku saxal alxuraan danga texe àdduna texe àllaaxira Jóob waa Bellaxoo ñu ngi lay sant xaayeetu sukk billaahi azim ñoom wallaahi azim cant gi ñuy wax ci yow ak di la ko def wallaahi azim ak yéene bi ñu am ci yow mënuñu koo accomplir kon ñu ngi lay gërëm di la sant encore di la santaat di ñaanal sa mbokk yi nga xam ne si ñoo la topp Jóob dangaa baax de parce que dane bu nit baaxee ana mbokk ya ñu ne ñoo ko wax say doom yi bàyyi ñoo wax say mbokk ndax ñun dan doon wax suñu sag mbaax lañ doon wax ñun waaye boobu gisuñu nag sa doom yi bàyyi
te dañ ne bu nit baaxee dañ ne mbokk yaa ko wax waaye tey ñun ndekete baax gi ñu doon wax fukk say mbokk nga koy wax téeméer. kon yàlla mi nga xam ne si moo tax ngay liggéey yàlla mi tax ngay liggéey yal na la fay koo ci yéene ndax yow ñëpp nga jullit ñëpp nga yéene ñu am lu baax ku baax nga ñu ngi lay sant di la gërëm di la sant di la gërëm cant nag dafa munta paas ak cant wallahi azza wa jalla bu fekkante ne cant day paas ak cant daan la def lu gën a sant wasalaamu aleyka wa rahmatullahi wa barakaatu.